juróom fukki junni. waa APR moom wax dëgg yàlla seenu xeew yi nag moo nar a métti. benn nit yi ñu woo ka lañ fa woo Bougane Gueye Dany lan la fi def lan la fa wax ñan la amal problème surtout ay joni ay problème yu dul jeex la am ci Sénégal ñu convoqué ko kenn xamul ñu ko convoqué léegi kenn war ko convoqué moom mooy kan. seenu xeew yi nag moo nar a métti xeew yi goo xam ne yow durant sa nar a xeew yi gi yëpp tribunal kaso ba tribunal retour de parquet tribunal mandat de dépôt kenn moomul kañot ku mu neex def kañot waaye doo matal Abdou Karim Gueye borom kañot bi cay cybercriminalité ñu ngi def liggéey bu am solo de Cheikh Yérim Seck convoqué le 1er octobre à 15h. Aliou Cissé booy seetlu sax da nga naa actionnaire la équipe nationale quoi bu ko doonee nañ ko xam waa APR ndeysaan léeg-léeg ñu diw daw na mu def vidéo génn dawuma maa ngi fii dawuma daayuma yéen luy seen problème. Cheikh Yérim Seck convoqué le 1er octobre à 15h doomu ndayam Madiambal Diagne de koy jàppal tànk ñoo yem kii daa fen ba nuroog gunóor kii fen ba nuroog Firawna yéen seetlu ngeen Cheikh Yérim Seck moog Firawna kiif kanam même sañse sax léegi nag série d'arrestation yi door na dara du xew waxoon naa leen ko kuñ fi war a convoqué dañ la convoqué kuñ fi war a tëj jën la tëj dara du xew kenn du génn fii réew mi ku dul pro bu ñu la convoqué kenn du yëngu ñëppay toogi parce que jaraluñ gars yi dara xam nañ leen magu démb yi la ku mu neex def kañot waaye doo matal Abdou Karim Gueye borom kañot bi juróom fukki junni yi nag Abdou bu ko duggee dibiteri bu ko duggee mayga delloo ko seen borom rek yow doo lekk lu lay wut te dañoo bëgg nga dem ensemble xam nga nag boo àndeek Ousmane Sonko ndeysaan loo wax gars yi ni ay ca foo woote ñu ñëw boo laay fee ñu vu nga dem ba naa ko yaakaar ne yow la ku ko weddi laajal Barthélémy Dias ak Khalifa ci 0,2 lañ mujj léegi nag Abdou Karim da doon natt boppam sénégalais yi war nañ ko peeseel nañ la sa wàll xam nga bokkoo woon élection mais da nga doon natt sa bopp ci kañot bi dañ la peeseel sa wàll xamal la ne la lii nga mérito fii nga féete ñun topp ñu la Sonko la ñuy topp mais xam nga ni kañot am nañu ko moom cay bu noon Ousmane Sonko soxla wala ku bokk ci patriote yi balaa 24 heures yee mat waxuma la 15 millions mais da ngay romb 50 millions jëm kaw yow nag juróom fukki junni